salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ki jullit yi Abdoulaye Diop Gandigal leen di siyaare ñaanal ñëpp jàmm Sénégal yàlla dolli fi jàmm ak xéwal ak Sëñ Tuubaa te dalal xel yi delloo si nit ñi te dalal xel yi war ak Sëñ Tuubaa ñu nañ delloo seen xel ci yàlla te bàyyi seen xel yi ñu jooyal jëmi ko ci defe ne tubaab ba yor àdduna mbaa ñoo yor doole ci mbaa yor kii doole yàlla rek ko yor da ngay tënku ci yàlla moo mën a doon nga tënku ci sa borom xam ne ak mucc ci yàlla lay jóge kenn mënta mucc ci yàlla musalul la kenn mënta am te yàlla amalu la suñ xel yëpp ak suñ xol yi ak suñ ngëm yi nañ ko bàyyee yàlla dellu ci yàlla bokk gëm yàlla noonu ñëpp te doyloo ko te wóolu ko te di ko jaamu te tuub fu mu toll yooyu moo taxoon yàlla andi nit ñi ci kaw suuf waaye wuti alal ak dajale alal ak ay kii ak i pexeeg ay yi ñu nekk taxutoon yàlla bind nit ñi dañ dellu ci yàlla te xam ne xam nga dellu ci yàlla sax kooku daanaka boo ko dee seet ci jullit gàcc la jóge ca ba di ci yàlla mel ni danga caa jóge ba di ca dellu moom kooku sax nun kon sax def na lu nu warul fekkee dañ ciy jóge ak a dellu kon ba léegi rek ñoo ngi dund naafiq nit ki da ngay dëkk ci yàlla foo toll amul an fi ne wolof léegi ñu wax yoo xam ne ba may gone ba tey dafa may def problème ay nit faatu ñu naan yàlla moom na ko kon ba muy dund yàlla moomu ko woon bi mu dee la ko soog a moom yooyu du waxi dara doonte yooyu ay móolu yu ñu war a soppi bu fekkee noonu la ñuy dunde nan xam ne li nekk wérut ay nit ki nekk fi ne juróom-ñaar fukki at ak naan juróom-ñett fukki at ak nangam nga dund ko fi faatu ñu naan yàlla moom na ko kon mi ngi koy soog a moom bi fi nekk moomu ko woon yooyu du waxi dara man yooyu ba may gone la ma tàmbalee jaaxal bu may mag bari na yooyu man fi ne kenn mënatuma ci yóbbaale ay caaxaan la yoo xam ne donte dama fekk samay maam di ko def ñoom laa gën a weddi man gëw may maam gëw may bàyyi gëw may kenn man yàlla laa gëm yàlla ma bind laa gëm waaye man gëw may maam gëw may aaday maam gëw ma aaday kenn ku ma gëm sa aada amul man yàlla laa gëm akum yonentam ak Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom bokkut ak kenn man yooyu laa gëm waaye ay